ñu ngi gërëm bu baax di sant mais di yëkkati ay kaddu nuyoo aussi di ko dalee ci kilifa dëkk bi muy le maire Salif Ba nga xam ne suñu collègue la ginnaaw moom dinañu nuyu borom dëkk bi nuyu limaam bu Kër Maba ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa yooyu dinañ nuyu ñi nga xam ne tey ñoo waral jotaay bi jiital si Babacar Thiam Babacar ñu ngi lay wax ne merci encore une fois di la encourager di la wax ne fi nga teg sa tànk foofu la il faudra continuer parce que kat réew boo si nekkee li ngay war a laaj toujours mooy lan laa mën a defal suma réew mais nit ki nga xam ne à chaque fois mu ngi wax ne lan la ma réew mi mën a defal kooku dañ ko war a moytu parce que réew mi ñun ñoo ko moom yow yaa ko war a tabax bon waroon di laaj lan la réew mi war a defal mais lan laa war a defal réew mi loolu nga war a laaj te mu ngi si tànk lan la war a mën a defal localité bi donc Babacar ñu ngi lay gërëm si loolu bu baax dañ ci sant ginnaaw moom dinañu si teg naataangoom yi nga xam ne jóge ko nañ ci yeneen commune ñëw véritablement jàppale ko si bis bi nii yéen aussi merci encore une fois ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen di sant sachez que Ali tey nekkul fii mais xolam mu ngi fii nii te xelam mu ngi si yéen ginnaaw ñooñu dinañu nuyu tous les responsables de comité yi nga xam ne lim nañ leen fii nii ñu ñëw teew fi amee ay comité ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen di sant ginnaaw ñooñu dinañu nuyu véritablement suñu jigéen ñu baax ñi nii nga xam ne tey lépp lu dox rek jigéen ñoom ñoo koy waral mais vous allez da ngeen ñu permettre ñu am ñu ñuy seppi parce que aussi bu ñu ñëwee ba fii nii am na si ñoo xam ne nii li ñuy boole romb na sax politique mais ay relation parentale da ci am ñu mën ci citer suñu sœur bi nga xam ne jël na fi kàddu léegi muy Binta Ba c'est vrai wax na ko parce que ñun ak moom même génération la ñu partagé lu bari bon bu ñu ñëwee dinañ ñu may rek ñu diral ko nuyu mais aussi ñu am fi Mbayang Diouf Mané bi nga xam ne ñu nag moom wax dëgg yàlla ay lien de parenté yu sori moom moo ci am ñooñu dañ leen di seppi rek ginnaaw bu ñu nuyoo ñooñu ñëpp ñu ngi gërëm bu baax di sant di rafetlu encore Babacar ñu ngi lay gërëm ci li nga xam ne moom ngeen def li ñu fi indi nag wax ngeen ko mooy ka Ali pour candidat conseil départemental lu nekk nag dafa am lu koy waral c'est pas parce que Ali la tudd sant Mané wala dafa dëkk Paoskoto wala nii déedéet wax nañ ko fii la dëkk c'est vrai mais dëkk fi rek dadul doy parce que dëkk si dëkk bi defar dëkk bi moo ko gën donc Ali fii la dëkk wala fii la cosaanoo kese doyul pour ñu ne Ali dañ ko war a jël def ko candidat pour le conseil départemental bu ñuy wax ne Ali dañ ko war a jël def ko candidat pour le conseil départemental dafa am leneen lu ko lal loo xam ne nii ci fi ñu koy teg aussi am nañu ay preuves mooy lan mooy que ne moom déjà c'est quelqu'un koo xam ne bu dee ne wàllu gérer xam-xam na ci gestion mën nañ ko nangul parce que c'est kenn la koo xam ne ba mu ginnaaw ba mu jàngee demul si nguur ne ko jox ma liggéey comme man mi dama pare dem ne jox ma liggéey ñu jox ma enseignant mais moom dafa taxawal entreprise am et je sais que tey ci entreprise boobu mu taxawal mu ngi si employé ay fukki nit ñoo xam ne ni ay sénégalais lañ mu leen di fay weer bon kooku xam nañ ne nu muy tabaxee réew xam na ko parce que bu ko xamuloon du mën a tabaxal entreprise am ba mu ko créé ba tey jii mu ci mën di employé ay nit bon ku ko jox pour gestion xam na nan la ñuy gérer te dina ko mën a gérer mais du loolu rek kese doyul parce que xaj na bonoon mën nañu wax ne dafay ñëw pour lu mu dolli non mais entreprise am boobu ginnaaw bi mu ko taxawalee mu am ay retombées li ñuy wax fii ni yëpp mu ngi koy def ci xaalis boobu di am ci bénéfice boobu lay jël di ko partager ak nit ñi bon xaj nañ ne ki nga xam ne am na alalam di ko bokk ak nit ñi buñ ko dénkee li ñëpp moom dina ko séddale ba kenn ku ne li si war a jot nga jot ko si donc loolu moo tax aussi bokk na si loo xam ne ñu jàpp ne raison la pour buñ ko tegee si conseil départemental bi dina ko mën a doxal man am na xam-xam pour gérer mais am na xol bu ubbeeku pour nit ñi li nga xam ne nit ñi ñoo ko moom mu bàyyi leen ko li mu moom mu bokk ko nit ñi kooku aussi véritablement critère la ci ki nga xam ne war nañ ko tànn beneen bi nga xam ne mën nañ ko si teg nekk na koo xam ne tey jii nii am na relation parce que adduna aussi li olof di wax loxo bu gudd du ci baax parce que am na li nga xam ne di nga ko man mais am na loo xam ne pexe mooy tax nga man ko c'est quelqu'un koo xam ne waxuma Sénégal maire wax na ko léegi ne international la mais ci sous région bi ak un peu partout ci adduna fooy dem foo xam ne amul fa ay relation mënul fa dem lijjanti ay nit wax ak ñoom pour ñëw ñu jàppale gox bi loolu bariwul ci Sénégal ci adduna bi ku mel noonu
koo xam ne nii véritablement am na esprit am na xalaat boo xam ne war na mën a tabax am na xol bu yaatu bu mën a bokkee ak li askan bi li mu moom mu bokk ko askan am ay xalaat wala relation yu ko mën a permettre mu mën a dem di indi kaw bu ñu ko joxee le département dina ko tabax te si loolu la ñu nekk en tout cas ñun au niveau de Paos man maa nekk adjoint mairie Paoskoto mu jël ko 2014 ñëwuñu pour def bilan wu Paoskoto fii nii ci kër Maba Diakhou mais xam nañ ne ba muy ñëw 2014 ak léegi suba bu waxoon ne sax moom day bàyyi la commune de Paoskoto ñooy summeeku ne ko doo ko bàyyi parce que xam nañ ne lim ñu defal ñun xam nañu ko wax naa ko encore une fois Paos li mu am yëpp bàyyee na leen ko jël alalam di ko dolli ci commune bon buñ ko joxee le département aussi c'est loolu la fay def peut-être dafa guddi wax ji yàgg nit ñi toogaay bi ñu yërëm leen ci mais sax xam leen ne li ñuy wax nii du waxu ay bëgg fal parce que bu doon loolu kese wax naa ko encore une fois Ali amagul benn yoon bu nit mën a cité ne dañ ko fal du luñ ko fal du luñ ko nommé moom ci xalaatam ci lay wëy jël ay entreprise am di liggéey di ñafe lu mu am nag ñëw bokk ko askan bi bon conseil départemental bi dafa laaj ñu defaraat parce que li fi nekk dafa garaaw wax nañu ko fi ndaw ñi ñu ngi fi mënuñu am liggéey te département bi nekk ci département yu gën a développé ci Sénégal yu waroon gën a mën a bokk ci département yu gënoon war a mën a développé parce que li ñu yàlla sedd bu ñu amee ay nit ñoo xam ne xarañ nañu te bëgg askan bi taxaw pour liggéey luy liggéey département bi mu ngi ci département bi ci wàllu bay ci wàllu sàmm ci wàllu fànn boo mën di jël rek am nañ potentialité boo xam ne buñ ko développé mu dox mais nag malheureusement am na loo xam ne nii maanaam nit ki bu mënul baleen ma du wax baleen ko loolu mooy lan boo jëlee ku mel ni Balla Mbaye nga xam ne darul taxul dara amul fu muy taxaw boo ko falee balay defar boppam dalay defaru ba pare door leen defar loolu nag peut-être dalul ko moom en tout cas li leen di mën a wax mooy que ne Babacar ñun on prend l'engagement que département bi mën nañ ko defar en moins de 5 ans am nañu programme bu ko mën a defar am nañu xalaat yu ko mën a defar te xam nañ ne Ali am na capacité pour transformer le département Kër Maba bii nii bu ñu ko jëlee potentialité yi mu am bu ñu ko exploité wax dëgg yàlla lu bari ndaw ñi war nañ mën a tey bañ di génn di dem te seen xewal dinañ ko am fii nii mais loolu nag il faut ñu am nit ñu mën a organiser mais conseil départemental bu mel ni bi ñu am nii nga xam ne véritablement du ñu daje bureau ba du ñu daje boo demee tey ñi nga xam ne moom lañ jëloon nii bureau ba parce que yow nit au moins boo jàngul nga xam ñoo xam ne dañoo jàng da nga leen di teg say côté mais bu ñu jëlee conseil départemental bi gannaaw bañ ko falee ñiñ ko jëloon toftal ko si ñoom ñu man ci lim ko mel ni Abibou Niass nga xam ne moo nekk maire Taïba Niassène mu nekkoon toppoon si moom Jéema Ndiaye ba nekk député toppoon si moom amatul kenn koo xam ne yaa ngi teg sa tànk ci conseil départemental boobu lu ko waral parce que boo demee amoo xalaat boo war a wax moom li muy wax loolu ngay wax boo waxul loolu mu saaga la boo waxul loolu mu ŋàññ la boo waxul loolu mu kii la ba ñooñu ñëpp dañ ko bàyyee conseil départemental bi alors que équipe la ñu wax équipe boo xam ne nii moo war a mën a diriger le conseil départemental yaakaar naa Lamine Ka moom dañ ko joxoon commission Malaw dafa ñëw nangu commission ba ne ko xam nga loolu mooy ne yow da ngaa jël mbir mi ne yaa ko moom lu la neex nga siy def alors que loolu du loolu moo tax lii jóg parce que du affaire caaxaan bon nañu takkaayu encore une fois liñ fi dégg nag rassuré nañu incha allah li ñu wax yëpp comme ay doléance ak tout ça man jàpp naa ne mën nañ am lu ëpp loolu parce que wàllu yoon yi ñu fiy wax wàllu hôpital yi ñu fiy wax wàllu jàng wàllu leneen wàllu lu ne loolu dañ ko war a liggéey en tout cas bëgg nañu bu ñu ñëwee ci conseil départemental bi comme ni ñu wax juróomi at bala ñu koy def ñu transformer département bi ba kenn ku ne boo xëyee di nga am boo lambee sa poche di nga am loo mën a dem jàpp ci te loolu jigéen ñii nii dañ cee am taxawaay bu rëy buñ ci war a jouer parce que ay jàmbaar lañu te Sénégal xam nañ ne tey jii jigéen ñi ñoo yore le développement mais loolu moom malgré que nekkagul sax président conseil départemental mais loolu yàggul dara ay financement jigéen ñi lim ci def ci département bi yaakaar naa kenn ku ne xam na ko parce que ci commune bii nii am na ay jigéen ñoo xam ne nii bénéficié wu nañ ci financement yoo xam ne moom moo def tractation yi joxe ay garantie ubbi leen ay compte nga dem ci banque ñu mën la lebal doo joxe doo fay pour ubbi compte doo joxe garantie loolu je crois que dimbale nit la parce que loolu moo taxoon di daan enfreindre jigéen ñi pour ci seen développement loolu ak yeneen wax nañu ko fii c'est le seul bu nga xam ne taxaw na nekkul président conseil départemental mën a taxaw benn ngoon joxe fukki ambulance ak juróom benn
loolu moom moo koy def te ci ay xarañam ci xalaatam ci yéwénam moo tax mu ko doon def bon jàpp naa ne buñ ko joxee le conseil départemental dina ko construire loolu nag yaakaar nañ ci ñëpp ñu ngi ci woo ñëpp ñu ngi nuyu suñu sympathisants yi nga xam ne ñu ngi nekk dans cette commune là ku mel ni Sada Diallo mënuñu ñëw fii sans ñu citer ko c'est quelqu'un koo xam ne ni il est fidèle à Ali Mané te véritablement ku baax la ku xam ne taxaw na taxawaay boo xam ne ni fañ ko war a taxaw lépp mu ngi ko fay def Abdou Ndiaye cité nañ ko fii ak ñeneen ñëpp ñi nga xam ne nii tey jii am na sax ñoo xam ne dañoo dem ba ñoom dañ ne groupe les amis de Ali Mané ñoo xam ne sax dépassé na affaire politique mais ñoom dañoo jàpp ne Ali li muy dem war nañ mën a ñëw taxaw ci côté rek di ko jàppale ñooñu nag mënuñ leen di bàyyi donc comme ni Ablaye wax yaakaar naa ne élection yi dépassé na même élection wu parti socialiste mais élection la Ali Mané face au département face aux défis yi nga xam ne moo nekk ci département bi ñu war koo relever te xam nañ ne c'est l'homme de la situation c'est la solution du département Ali c'est la solution du département et loolu dañuy lancer un appel solennel wax nañu ko fii ñun ñu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar bi dara duñu ci génne et jàpp naa ne lim fi def ci Benno Bokk Yaakaar bi ba mu fi nekkee ak léegi ñi nga xam ne ñoo fi am ndombo tànk defuñu ko fi bi ñuy dem élection législative ñu war a fal ay député dañoo jël Moustapha Niass moom la ñu investiroon comme liste ci départemental bi comme moom ak Jéema Ndiaye Ali moo génnee sur sa poche 10 millions ak fukki otom def ci ay carburant pour ñu dem fal Moustapha Niass dama ne Moustapha Niass li ko fal bu dee fukk la juróom-ñett yi Ali Mané moo ko def loolu on peut ñu mën nañ ko wax te ci suñu kanam la nekk. Le président de la République 2019 bi muy dem campagne Macky Sall pour ñu falaat ko ci département bii nii Ali Mané a déboursé 10 millions ak fukki otom jël def tournée ci àll bi yëpp pour fal Macky Sall au premier tour kon ñun. tey jii nii Benno Bokk Yaakaar dañ cee am part boo xam ne nii kenn mënuñu ci génne te nag bu ñu waxantee dëgg bu ñu xoolee ci poste électif yi nga xam ne moo nekk ci département bi maanaam lépp loo xam ne dañ koy fal ci département bi parti socialiste moo ci amul dara te ñun wax nañ ne à part APR amul beneen force politique bu nekk ci département bi boo xam ne raw na le parti socialiste bon loolu ngor la loolu nag dignité la te Ali nit ku dal la nit ku am ngor la nit ku am dignité la mënoon na wax ne dañ may jox mais bi keroog bi ñuy wax législative yi ñu woo ko te temps boobu bu taxawoon ci département bi ne da koo soxla mënoon na ko jot mais ay kilifa ñoo taxaw wax ak moom Moustapha nekk suñu papa nekk koo xam ne nii ku ñu jox cër la mënul wax ñu ci teg baat président Macky Sall wax ko tegul ci baat mu jël xaalisam Malaw Sow tey bi nga xam ne mu ngi daw di laxatu ci ginnaaw Moustapha Niass boobu noonu battrul campagne ci législative yooyu parce que li mu bëggoon mooy moom moom moo waroon jiite département bi jëluñ ko ñu jox ko Moustapha mu saaga topp di saaga di xaste demul génnul këram na ma ne Ali moo jël 10 millions ak ay otom ñu wër ci àll bi pour fal Moustapha Niass tey jii mu ngi daw di laxatu ci ginnaaw Moustapha Niass parce que dafa soxlawaat le conseil départemental loolu dañ ne ñun en tout cas on est fidèle dans cette coalition là mais même bu ñu choisirul ñun dinañu dem face aux populations du département parce que xam nañ ne am na loo xam ne bu ñu ko defee suba dinañ ko layoo ak askan bi parce que bu ñu waree mën a dimbale le département toog di seetaan ba département bi loru ñun ñëpp on sera comptable suba ci kanam yàlla parce que nit ki tam yàlla moo ñu ko sant boo gisee lu la naqadi dañ ne da nga koy jéem boo ko mën a dindi ak loxo nga dindi ko boo ko mënul nga dindi ko ak kaddu boo ko mënul nga maanu si yaakaar naa ne jàngkat yi ñu ngi fi parce que ànd nañoo ak imam li may wax ni xam nañ ci dara te département bi nag wax dëgg yàlla dañoo nekk ci nooteel dañoo nekk ci otage ñu jël ñu pendant juróom-ñaari at ci otage boobu nag il faut ñu libérer ko ci yaakaar naa am na coalition bu taxaw ci Sénégal ñu naan Yewwi Askan Wi loolu tur boobu ci département Nioro bii kese la yeeyow askanu Nioro dañ leen a yeew te ki leen yeew du kenn ku mooy kenn nit muy le président du conseil départemental il faut que ñu libérer leen te li leen di libérer nag mooy ñu batailler pour véritablement buum boobu ñu dagg ko pour que département bi mën a décoller ñu ngi gërëm bu baax di sant mënoon nañu gën a développer mais dafa guddi te ñu sonn yéen ñii xam nañ ne sonn ngeen mais Babacar en tout cas ñu ngi lay encourager dinañu transmettre en tout cas li nga xam ne gis nañu ko fii parce que fii nii wax dëgg yàlla qualité moo fi nekk au delà man li ñuy wax sax ne ñu ngi wax nombre bi mais man ndox waxuma sax nombre bi mais bi ma ñëwee ma xool xam naa ne ay qualité ñoo fi nekk parce que ay jigéen foo dem fekk leen fa mën nga am xel mu dal te jigéen ñi xam naa ne ñoom kese mën nañu fal Ali Mané au premier tour ci conseil départemental ay mag ñu am xalaat yu rafet ñoo fi toog ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen di sant di leen wax rek ne dañoo ñëwoon tey pour nuyoo aussi pour wax leen ne en tout cas Ali ñëw na pour tàllal loxo le département pour ñu ànd liggéey
pour ñu ànd liggéey te wax naa ne am nañu solution pour ce département là mais nag nit ki bala naa naam da nga fay ne c'est-à-dire lu mu bëgg li muy def noonu am na loo xam ne nii pour mu gën ko mën a def il faut que véritablement mu gérer le département dina mën a wax ci cadre département bi partout ci àdduna bi fu mu dem parce que dina ne man maay président conseil départemental lii laa soxla pour suma département mais tey day dem en tant que nit koo xam ne homme politique wala nit koo xam ne am na relation di négocier pour indi ci département bon bu ñu ko joxee département bi dina gën a mën a négocier dina gën a mën a ut ay projet pour le développement du département